dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour ci première semaine campagne électorale bi ñu génn ci réew mi di Sénégal am na ay jàppante yu jaar ci diggante kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom mooy candidat wu parti bi di Pastef ak kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat wu coalition bi di Benno Bokk Yaakaar jàppante yooyee nag daal dinay permettre sénégalais ñu daal di xam que ne kii di Amadou Ba amul programme waaye kookee di Amadou Ba ak mu sàcc la. si li ni mel ginnaaw ba kii di Bassirou Diomaye Faye génne woon daal di xamal sénégalais yi que ne bis buñ ko falee mu daal di nekk président ci réew mi di Sénégal moom dina jël région bu Ziguinchor daal di koy def capitale économique et culturelle ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Amadou Ba daa génnoon daal di tontu kii di Bassirou Diomaye Faye daal di wax que ne kookee bu waxee li ni mel ñàkk xam-xam moo tax mu daal di yëkkati kàddu yooyee. waaye ginnaaw li ni mel tamit kii di Bassirou Diomaye Faye génnaatoon na daal di xamal sénégalais yi que ne bis buñ ko falee dina fi jëlee monnaie bu fi nekk te muy franc CFA daal di koy remplacer ak benn monnaie locale si li ni mel kii di Amadou Ba lu mu ko ci tontu woon rek moom mooy que ne bés bu amalee li ni mel dina dugal réewu Sénégal ci guute gi nga xam ne kenn du ko ci mën a génnee waaye tamit ginnaaw li ni mel kii di Bassirou Diomaye Faye génnaatoon na daal di xamal sénégalais yi que ne ñu fal ko wala ñu ñàkk koo fal moom dina def li ñu dippee déclaration de patrimoine te ne si li ni mel mu ngi ciy tëkku kii di Amadou Ba mi nga xam ne ab simple fonctionnaire la ngir kookee tamit daal di def li ñu dippee déclaration de patrimoine ndax kookee daa jël xaalis bu bëri bu sénégalais yi moom loolee moom moo sabab mu daal di nekk ab milliardaire. ci kàddu yooyee nag kii di Amadou Ba tontu wu ci ba gannaaw suba taxawaayu Amadou Ba ci première semaine de campagne bi nag lu muy firndee rek moom mooy kookee di Amadou Ba amul benn programme. ndax ba campagne yi tàmbalee ba léegi deful benn proposition waaye kookee day xaar nit ñi def ay proposition mu leen di ŋàññ waaye tamit kookee di Amadou Ba lu mu bañ a àddu ci liñ dippee déclaration patrimoine loolee lu muy teg rek moom mooy ko ne kookee ab ngandam sàcc la ndax kookee bu fekkee ne amul lu muy reproché wu amul benn dërëmu sénégalais bu mu laal kon bu ñu waxee ci déclaration patrimoine day sawar lool daal di ciy àddu waaye kookee dafa may silence rajo ndax loolee du ko arrangé ndax daa jël xaalisu sénégalais gu bëri daal di koy def ci nafaam. ginnaaw li ni mel kii di Tahirou Sarr ginnaaw ba mu fekki jee coalition bii di Diomaye président yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñeent candidat yi nga xam ne France moo nekk seen ginnaaw ngir ñooñee bis bu ñu leen falee ci réew mi di Sénégal ñu fiy teewal intérêt wu France. si li ni mel kii di Tahirou Sarr ne candidat yooyu nga xam ne France moo leen gemb ku si jiitu du kenn ku dul kii di Karim Wade ne waa France moom ci kookee lañ misé woon moom moo nekkoon seen gros pion ngir kookee dem daal di leen di gañeel élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ci Sénégal ngir kookee daal di mën a défendre seen intérêt waaye ne kookee candidat ma waa conseil constitutionnel ñoo ko mujjee dàq ci réew mi di Sénégal ne ginnaaw kookee di Karim Wade ku ci topp du kenn ku dul kii di Khalifa Sall ne kookee di Khalifa Sall li firndeel li ni mel moom mooy que ne ginnaaw bañ ko bàyyee kaso lu mu njëkk a def moom mooy daal di tukki dem ba France daal di fay remercier benn personnalité bu fa nekk ndax kookee moom moo doon mettre la pression kii di Macky Sall ngir mu daal di koy bàyyi ci kaso gam nekkoon. mais ginnaaw kookee ñetteelu candidat wu France du woon kenn ku dul kii di Idrissa Seck mi nga xam ne moom moo jëloon deuxième ci élection présidentielle 2019 yi ñu génn ne kookee sax ci élection yooyee France moom moo nekkoon ci ginnaawam donc ne kookee du gulet la France nekk ci ginnaawam ngir mu daal di gagné élection ci réew mi di Sénégal ba noppi défendre seeni intérêt mais ginnaaw kii di Idrissa Seck keneen ku ci topp du kenn ku dul kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat wu kii di président Macky Sall ne kookee su lu yàggul dara ànd naa kii di président Macky Sall ñu dem ba France daal di fay signé ay contrat yi nga xam ne arrangé wul tey arrangé wul suba réewu Sénégal ndax ne kookee français yi tamit ñoom ñoo nekk ci ginnaawam te bis bu ñu ko falee loolee lay continuer di def maanaam dina signé contrat yi nga xam ne du arrangé benn yoon réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel ki di Birahim Seck di njiitalu Forum Civil daal dinay tontu kii di Mamadou Lamine Thiam bu PDS te muy wax que ne ci combat bu waa PDS di mëne te muy ñu daal di fexe ba seen candidat bii di Karim Wade mi nga xam ne dañ koo tooñ ci conseil constitutionnel daal di ko fay jëlee par la force nañ leen ñuy fexe ba mu bokkaat ci élection yi ne ci combat boobee
amul kenn ku bokk ci société civile bi, amul benn journaliste, amul kenn ku leen jàppale ngir ñu daal di gagné combat boobee. ñëpp ci Sénégalais yi dañ leen a seetaan. si li ni mel kii di Birahim Seck daal na si tontu kii di Mamadou Lamine Thiam te wax na ko ne bu fekkee ne waa parti bi di PDS dañoo am ay preuve yi firndeel que ne dañoo corrompre ay juge constitutionnel la nañ ko andi seen siège dañ leen ko jébbal ne buñ xoolee saytu preuve yooyee ba mu leer que ne preuve yooyee yu wër la kon dinañ dugg wàcc ak ñoom ci terrain bi daal di leen di xeexle ba Sénégalais yëpp yëg que ne ñoo ngi xeexal waa PDS ngir Karim Wade daal di bokk ci liste définitive bu waa conseil constitutionnel. waaye nee nag bu fekkee ne waa PDS dañoo fokk ne ñoom waa forum civil dinañ sukkandiku ci audio fuité yooyee nga xam ne xale bu ndaw sax xam na ne ay montage la ne ñoom xalaatu ñoo dugg ci combat bi nga xam ne foofee la ñuy jaar daal di ñàkk valeur ci kanamu Sénégalais yi jaaree foofee daal di waaye di ba faw ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di imam Alamine Dramé daal dinay amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci candidat yu bëri nga xam ne ci système bi lañ bokkoon yu daal di ñëw di soutenir coalition bi ñu dippee coalition Diomaye président te ñooñee di xeex li ñu dippee système bi ci wàllu boppam. si li ni mel kii di imam Alamine Dramé ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba ko yàlla subhanahu wa taala yónnee woon biir Màkka ngir mu daal di changer système ba fa nekkoon ndax foofee ay yëfër ñoom ñoo fa nekkoon di jaamu ay xërëm ne kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu changer système boobee moom ak yëfër ya fa nekkoon ñoom ñoo ànd daal di changer système boobee. ndax ne ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam changer système boobee mu fekkoon biir Màkka yëfër yu bëri dañoo tuub daal di koy fekk ji donc ne ay nit yu tuub ñoom ñoo nekkoon ay xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc ne tamit tey bu ñu demee ba ci coalition bi ñu dippee Diomaye président ay ñi nga xam ne ay niti système bi lañu woon tey ñu ñëw daal di bokk ci anti système bi daal di dogu ne dañuy xeex ci li ñu nekkoon démb ne bu leen kenn blâmer waaye tamit ne bu kenn blâmer coalition Diomaye président bu leen accueillir. ndax ne tamit waa coalition Diomaye président ñooñee balaa nga faa dugg dañ lay signéloo ab pacte te ne pacte boobee ñu lay signéloo moom mooy que ne da ngay ñëw soutenir kii di Bassirou Diomaye Faye sans benn condition. ne li ni mel lu muy tekk rek moom mooy que ne buñ falee kii di Bassirou Diomaye Faye kookee bu ko neexee daal di lay tabb ci poste ministre waaye tamit ne kookee bu ko neexee mu bañ laa tabb ci benn poste ndax ne ba ngay signé da ngaa signé sans condition. kàddu yi ni mel la kii di imam Alamine Dramé daal di yëkkati daal di koy jëmale ci candidat anti système yuy soutenir candidature kii di Bassirou Diomaye Faye. lii la ñaan andi loon comme actualité ñoo ngi leen di jootik daje ci yeneen i mbir incha allah.